بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi ginnaaw bu ñu tàmbalee ci suñu turu boroom subhaanahu wa taala julli ci sàngaam bu tedd bi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ziyaara tey ñaan suñu ziyaar fekk leen ci jàmm fekk leen ci wér fekk leen ci ay xéewal waaw tey nag nu ñëw ci talaata ji 6 septembre incha allahu indiwaat beneen xadis ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahabu nnaasi ila allahi anfa'uhum wa ahabu al a'mali ila allahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslimin aw takshifu anhu kurbatan aw taqdi anhu daynan aw tatruda anhu juu'an ñu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ahabu nnaasi ila allahi anfa'uhum mu ne yàlla ki mu gën a bëgg ci nit ñi mooy ki leen gën a amal njariñ mbaa ki leen amal njariñ mu ne ahabul a'mali ila allahi azza wa jalla mu ne nag jëf yi gën a màgga ci suñu boroom subhaanahu wa taala mu ne sururun tudxiluhu ala muslimin mooy mbégte goo dugal ci jaam bi koo fekk mu nekk ci ay jaaxle ay xat-xat ay jafe-jafe nga bégal ko kooku bokk na ci ñi yàlla wax ne ñi yonent bi wax ne yàlla bëgg na ñooñu bi ci topp mooy aw tukshif anhu kurba mooy nga dindil nit ki ay jafe-jafe nit ki nekkoon ci ay jafe-jafe ay xat-xat nga dimbali ko ci ba xat-xat yëpp daal di dañ aw taqdi anhu daynan mbaa nga fayal ko bor bu mu amee bor nag mën naa nekk loo xamante ni da nga ko war a fay muy borob Senelec mbaa borob SDE ban nar a ñëw coupé ko ñu dimbali la fayal la ko kon loolu tamit lu am solo la ci diggante jaam bi ak mbokkam jaamam aw tatruda anhu juu'an mbaa nga dindil ko ab xiifam kuy yalwaan ñëw di sàkku ci yow lu mu lekk nee na boo amee nanga ko jox mu lekk ndax yooyu bokk na ci yi nga xamante ni yàlla dina bëgg ci ñoom kon nag mbokk jullit yi bu ñu jàngatee xadis bi li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale mooy nit ku nekk amal na njariñ moroomam ndax ki riche dina soxla ki ñàkk itam dina soxla ki riche kon nit ñi dañuy soxlante kon kenn mënalul boppam ndax alkamaalu lillah ndax yàlla rek suñu borom subhaanahu wa taala moom moo mat kon nag ñun dañuy mottalente rek te mottalente gi tamit taxul sax ñu matale waaye nag lu waay def dimbalee ko sa mbokk loolu dafa am solo kon loolu la ñu yonent bi di fàttali sallallahu alayhi wa sallam mooy ñuy dimbalante ñuy bàyyintey xel ndax nit koo gis bu amee jafe-jafe ay mbokkaam ñoo war a mën a taxaw rawatina mbokki julliti daal di ko koy dimbali teggil ko loolu kon nag ñu ngi leen di fàttali suñu bopp di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu dégg wax yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem yu rafet yi jàngaleem yu tedd yi yàlla nañu ko jëfe te bu ñu ko jëfee yàlla na ko suñu borom bi nangul di ñaanal nag suñu mbokkum diine imaam Ndaw mii ñu wax ne moo uyu ji boroomam ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xaroo àjjana yàlla mi nga xamante ni moo ko jëlaat ndax dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla na ko yàlla jéggal yërëm ko xare ko àjjana delluwaat na ci boroomam bu doon def te mu daan taxawe di jiite mu daan taxaw di wax ci diine yàlla na ko suñu borom bi fay te yàlla jéggal ko jéggal ñu muy fekk ñëpp jéggal ñu itam ñun ñi fi ne ndax yàgg dinañu ko fekk ji te yàlla na yeex ngi wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh